yéen sunuy waajur xamal leen seen njaboot gi alquraan yéen sunuy waajur xamal leen seen njaboot gi alquraan ngal la jiital leen ci suñu xol alquraan ji nam xel ngal la jiital leen ci suñu xol alquraan ji nam xel mooy li war jiitu ci dandub kuy jullit mooy tax mu jub xam boroomam gëm yonentam am yarak njub gëm dëkkam mooy li war jiitu ci dandub kuy jullit mooy tax mu jub xam boroomam gëm yonentam am yarak njub gëm dëkkam afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir bismillahir rahmanir rahim al-qari'a mal qari'a wa ma adraka mal qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farasil manfus wa takunu al-jibalu kal-'ihnil manfus فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة. ñëpp di leen ziar baax a baax Oustaz Ndiouga Gueye di oustaz bi nga xam si ne mooy daara internet Alxaaji Babacar Gueye tey dañu ñëwoon fii ci kër Pape Ndiaye nga xam si ne soxna Mame Amdy Sarr di soxnaam ñaamati benn ndongo loo xam si ne yàlla dafa dogal moom moo ko alxuraan karim gannaaw bi nga xam si ne dem na ci ñi nga xam si ne kuréel gi nga xam ñoo yore wàllu njàngale alxuraan fii ci Louga ñu xool ko ba ni xale bi mokkal na waaye ñu ni loolu doyuñu loolu sax doy nañu sëkk nag waaye dañuy jëlaat xale bi yóbbu ko sa waajuram ñu xool ku leen doy mu tari kaamil bépp nag ci ñoom fa tabarakallahu nag xale bi démb la commencé woon kaamil bi ndax ñoom seen tari bu dig lañ koy tari waaye yàlla dogal na àggal nag kaamil bi ci jàmm salaam nga xam si ne mu ngi tudd Mama Diang waajuram bu góor tudd Kabou Diang di doom ci soxna Kolle Ndiaye wax dëgg yàlla jàngee ci daara internet Alxaaji Babacar Gueye yàlla dogal na mu mokkal alxuraan karim gannaaw bi nga xam ne ñooy seetu alxuraan karim xool nañ ba xale bi mokkal na indi nañ ko ci kër waajuram ñoom it ñu déglu xale bi mu tari alxuraan karim commencé alif laam miim ba mel ne jënte wan naas kon su ko defee nag yal na yàlla si moom barke rek yàlla sàmm ko aar ko waajuram yi nga xam te ne tamit nag yóbbu nañ xale mu jàngi sa daara ja ba mu mokk alxuraan karim ñoom it yëpp yiw ba nga xam te ne suñu borom danañ ko nekk rek yàlla na ko yàlla sotti si ñoom tamit yàlla nangu te yàlla barkeel. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu sant yàlla bu baax di julli ci sang yi Seydina Muhammad di wax jërëjëfe maam Ndiouga jërëjëfe maam Ndiouga jërëjëfe maam Ndiouga lii lépp moom la coono bi mu ci daj ba xale bi tollu fii yàlla na ko yàlla fay ñu ngi ñaanal mboolem ku nekk ca daara ja
yàlla guddal seeni fan wéeral seeni cër li ni sàkku ca daara ja yàlla na ko yàlla yombal ñun daal suñu xol sedd na ndax waajur bu ne lii rek lay ñaan yàlla dugal sa doom ci daara di ñaan yàlla mu dem ba mokkal alxuraan waajur bu ne moom ngay ñaan yàlla waaye nag ñu ngi santaat bu baax rek ñaari waajuram yi nga xam ne ñoom it yàqunu ci dara yàlla na yàlla guddal seen fan wéral seeni cër ba fu ñu yaakaar ci gone gi daal yàlla may leen ñu fekke ko ñoom ñëpp ci barke Seydina Muhammad maam Juga kontaan nañ ci moom trop yàlla na yàlla fayal nu ko inna alladina qaalu rabbuna allah summa istaqaamu tatanazzalu alayhimul malaa'ika allaa taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaa'ukum fil hayaati dunya wa fil aaxira wa lakum fiihaa maa tashtahii anfusukum wa lakum fiihaa maa tad'uun nuzulan min ghafuurin rahiim wa man ahsanu qawlan mimman da'aa ilaa Allah wa amila saalihan wa qaala innanii minal muslimiin wa laa tastawil hasanatu wala sayyi'atu idfa' billatii hiya ahsan fa idha alladhii baynaka wa baynahu adaawatun ka'annahu waliyyun hamiim wa maa yulaqqaahaa illaa alladhiina sabaruu wa maa yulaqqaahaa illaa dhuu hazzin 'aziim wa immaa yanzaghannaka mina shaytaani nazghun fasta'iz billaah innahu huwa samiul alim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi seen mbokk daara ji moo ñëwaat rek Oustaz Ndiogou Gueye di nuyu baax a baax gannaaw bi nga xam si ne jóge nañ ci soxna Mama Dieng mi mokkal alxuraan commencé woon dem ba àggal te ñu ngi nii nag ñëw si kër Mouri Diaw fekk soxna Ñaana Meng moom it yàlla dogal mu demoon ci sëriñ daara yi nga xam si ne ñoo raabeta bi ñaam ñooy seetu wàllu alxuraan fii ci Louga bañ ko xoolee moom it ñu wax ni mokkaan alxuraanu karim moom it nag dañoo jug moom it yot ko ay mbokkam ñu déglu ko mu tari alxuraanu karim commencé alif laam miim moom ngeen fekk nii oustaz xaay bi koy teel muy tari ci mbokkam kon moo tax kon nga xam si ne mooy Ñaana Meng mii doom Ibrahima Meng yàlla dogal mu jànga daara interne Alxaaji Babacar Gueye gannaaw bi ñu ko seetoon ni xamal ni mokkal alxuraanu karim dañ ko indi ci mbokkam ngir mu tari leen kaamil bi lépp mi ngi ci kaamil bi nag di ko tari nii su ko defee di nuyu waa kër gi ñëpp rek ñoom soxna meen loo ak maire maam jam si ne moo ko indi sa daara ja muy maire Fama Diaw wax dëgg yàlla ñun ñu ngi leen sant yàlla baax a baax di ñaanal ak yàlla rek tamit nag li ngi yàlla diglee ci xale bu mokkal alxuraanu karim bépp yu boo xam si ne ay waajuram digle na ko rek yàlla leen ko yàlla dox te yàlla defal leen ko su ko daal jëmoon nii la rek bu xale bi mokkal alxuraanu karim teewu dañ ko jël tamit nag waajur nga ñu ko joxoon yóbbu ko ci ñoom ñu diglu ko seen bopp xale bi tari ci moom ba mu jeex bu defee kon yal na yàlla barkeel yal na yàlla nongu. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di nuyu maam ndokkeel maam Ndiouga Gueye mii wax dëgg yàlla man maa ko fi indi ba mu ko indee ba tey amu ci leneen lu ma naqari mu jàngal ko alxuraan ba mokk kon nag maa ngi ko ci sant di ko gërëm di ko ndokkeel di sant yéen ñi fi teew di sant ba yàlla ñoom ñi ak sëñ Jóob mi ak yow mi ndax maam Ndiouga ku baax la ndax xale moom boo ko joxee gone boo ko joxee mag sonn na ci lool kon nag amuñu payam alxuraan kenn mënu koo fay yàlla rek moo ko mën a fay ci barke Seydina Muhammad kenn mënu koo fay ku ne mën naa koo fay rek day wax ndax wax dëgg yàlla ñoo ngi koy sant di ko gërëm man nag damaa mënul wax di sant soxnaam Pendaat wax dëgg yàlla bu mu fa nekkee ba ci bu mu fa nekku fa lay yendu fa lay fanaan fa lay lekk fa lay naan amu ci mel lenn lu ma naqar nag ci moom di sant Ibra Mbeng mi ma ko jox ndax Ibra tam xoolul dara seetul dara maay wañ maay yóbbu maay wëlbati maa ngi sant maam Ndiouga Gueye bu baax a baax di ko ndokkeel ci barke Seydina Muhammad fu mu bëgg àgg yàlla na fa àgg waaw yàlla na ko yàlla teral ak yéen ñi fi ne ñëpp nag. asalaamaaleykum mbokk jullit yi ñu ngi leen di ziare di leen baalu àq di leen yëgal bisu alxuraan bu màgg boobu dimanche di amee fee ca daara internat Babacar Gueye ca watu Manar Alhuda Oustaz Ndiouga di si woo ñëpp ñu ñëwoon tey jii di saytu xale yu mokkal alxuraan njàng mi macha allah seet na leer na naññ ñuy kontaan bu baax
di ko jaajëfal moom macha allah jàmbale ci alxuraan jaar na suñu daara jee dafa defar waaye yàqewu fa dara lépp lu ñuy àggale rek ci ay tànkam nañ àggalee macha allah jàmbaar lool ci alxuraan déglu nañ léegi mama jàng mu tari alxuraan du leer du set macha allah kontaan nañ trop dañoo mënewul nag wax ci mbooloo moo tax waaye kontaan nañ lool di leen yëgal bisu alxuraan bu màgg boobu bokku ji bépp xam-xam buy defar xel baax na lool ñun nañ ko jël waaye qur'aan nañ ko jiital suñ bëggee jub tey jubal bépp xam-xam buy defar xel baax na lool ñun nañ ko jël waaye qur'aan nañ ko jiital suñ bëggee jub tey jubal lii ya nekkoon kàddu yiñ doon baaxe ñi sun waajur yi kon sàmm ngeen yeen farlu leen yeen bis na ñëw buur yàlla laaj leen nan nga sàmmee ñi di say doom luy sa lay yawmal qiyaam nan nga sàmmee ñi di say doom luy sa lay yawmal qiyaam luy sa lay yawmal qiyaam